wala ma leen ti ñëw moom càggatu rek man ma xamul jigéen na la ma la liggéey guddi di càggatu rek nekk si àll bi taxawaat rek te bu ñëwee du ma sarax xaalis de ceebu jën na may sarax sax mbir yi ma sarax ma ceeb kii jaaxal na ma. papa ngom man la Ami Ndiaye ngom. Ami Ndiaye waay Ndiaye yow de yaay borom Sénégal Ndiaye xam naa ni xale bu baax nga xale bu yaru nga xale bu jox cër mag nga waaw li nga yóbbanteeg añ bi ñëw bi sax midi ak yooyu yëpp maa ngi koy gis maa ngi lay sant di la gërëm waaw maa lay ñaanal bu baax nee naa ceebu jën delluwaat na place am waaw ceebu jën moom mën nga ko lool waaw maa ngi lay ñaanal parce que liggéey guddi moom ku koy liggéey da ngay soxla ñaan. papa man de liggéeyuma guddi 6 heures du matin rek laa yeewu dem si hôpital bi feebaree leen ñëwaat restaurant laay jaay moo tax ma lay tibbal añ bi. déggal ma lool rek waaye nag doo ko rëccu gis nga fu nit ñi di dem dafa fajoo fu nit ñi tëdd na sa an mère dafa noppaloo ak fu ñuy jaamu yàlla moo xam jumaa la moo xam église la lépp lu fa waay def rek du ko rëccu waaw lépp lu fa waay def rek moom du ko rëccu waaw waa kay Ndiaye jërëjëf. papa maa ngi ñëw dem amin waay amin maa ngi ñëw dem waa kay ngom. Ndiaye jërëjëf. la ilaha illallah ay bii gàcce man de su ma doon classé su ma doon dërëm dellu banque da ngay gis nit wax si moom te xamuloo ko dara xooli kii rek fu ma toog yàq deram day cagatu lu ne ma waxu ko te ndekete yoo moom si hôpital bi lay dem di fobee rek di daan doore maa xala lii yëpp tamit rapport boobu rek la mu fi ñëw jàpp ñuy muuru ñi naan bu baax bi la léegi boo gisee ko muuru rek pour yow bu bon bi la ay man sama gàcc ki tey fi mu koy waxee te nag noonu la degré fit mënoon naa si taxawaat xàccu ni caga te fekk xoolal gàcc gi ma ko xale bi tey rek xale bi lu may defar yëpp ma bëree wax rek tey sama gémé te maa ngi yor sama paan te li jënti soo jaambur maa ngi ni gumboo ba def ma dara mënoon yenu ji këriñ comme ñiiti yenu këriñ yi def ma ko ma toog fi ti yalwaan te ay lii